ne maam xalifatul aaji Muhammad nag ñaari bayti mujj yi nga xam ne alaaji caam ci la mujjee boo ko bëggee dégg ci wax ji nga xam ne maam xalifatul aaji Muhammad moom la indi ci li nga xam ne mooy mujizaat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jiital ci moom te ganeegut àdduna nga xam ne moom rek moo ko mën a pikore woo da ngay jël bayit bi nga xam ne moo mujj ndax fasta naara zamaanu bi rawdi wa zahri wa fadda anwaaru wal anwaawu boobu mooy bi nga xam ne moo jiitu waaye baxda qaxtin amal bilaada jamihan zahabal qafu indahu wa shaa'u bii ngay jël mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ëmbaguñu ko atum bekkoor la woon muy bekkoor bu métti boo xam ne demoon na ba mboolem koo xam ne sàmmkat nga ak mboolem koo xam ne béykat nga demoon nga ba tiit ndax béykat yi seen nawet ya baaxatu doon mboolem lu ñu jiwoon mu dal di dee mboolem loo xam ne nii ñu ngi ko doon yaakaar dafay tas nawet ba dal di dem rek dal di gàntal ndax taw amu doon demoon nañu ba borom gàtt ya xamatuñu lu ñu dundalee seen gàtt yi ndax ñax amatul waaye seen gàtt yooyu xamatuñ sax lu ñu leen nandal ñu dal di gàddaay nag di daw Makka ak li ko wër di dem ci yeneen dëkk yi nga xam ne nii xam nañu tuuti loo xam ne nii mën nañ faa sowee seen gàtt yi moo tax maam xalifatul aaji Muhammad ne gannaaw nag bekkoor bu métti booba ba mu rombee rek ba ñu ëmbee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naataange ba ca la commencé dal di sax de mu ne baax da xaxtin gannaaw bekkoor bi nga xam ne xamal bilaada moom day dajoon na kapp li nga xam ne mooy réew yi jami an boole seen yi nga xam ne ñu nga wër Makka zahaba demoon na ba nga xam ne ni alxafu gàtt ya ña nga xam ne nii ñoom ñooy sàmm yi nga xam ne indahu yoroon na leen ca ñoom de washaaw ñoom demoon nañ ba di gàttaay ak la nga xam ne nii mooy seen gàtt yooyu ndax lan ñàkk loo xam ne moom lañ leen di dundalee de mu ne maam xalifatul aaji Muhammad nag ne ba nga xamee ne nii at moomu de atum bekkoor moomu jàll na rek fastanaara zamaanun mu ne ci la commencé li nga xam ne mooy jamono ja commencé nag di naat bi raw di wa zahari mu ne tool ya ñu nga commencé di tóor mboolem li nga xam ne mooy garab ya daanu am ay doom sax ñu nga commencé dal di commencé tontóor commencé di jur mboolem loo xam ne doomi aadama soxla na ko loola dal di ko yomb la leen jafe woon dal di leen yomb lool la ñu doon tiit loola xamatul lépp lu leen doon sonnal loolu mujj doon nooflaay lépp loo xam ne bekkoor la woon mujj doon naataange mboolem loo xam ne nii yaakaar ju tas la woon moo loolu mujj nekk loo xam ne xiiwal la wa fadda mu ne mu ngay babbu nag al anwaaru wal anwaaw taw ya di daqante waame ma muy lépp loo xam ne dafa doon tàng loola dafa mujj di sedd ngelaw loo xam ne ngelaw lu neex la taw yoo xam ne taw yu dal la taw yoo xam ne àndut ak dënn yuy reyee waaye àndut ak malax yoo xam ne dañuy yàq tawut ba mu loor ba yàq li nga xam ne nii moom mooy gàncax ga waaye tawut taw boo xam ne nii gàncax ga mënut caa dund ba tax muy dee daf koo taw rek tawut yéema maay loolu moo tax maam xalifatul aaji Muhammad na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fastanaara zamanu bi rawdi wa zahri wa faddal anwaaru wal anwaaw loolu kañ la woon mu ne baxda qaxtin hamal bilaada jamian zahabal qafu indahu wa shaaw kon nag ñu ngi wàccee sunu kàddu di leen di wax ne bu rafetee nañ ko sante yàlla bu dee dafa am lu ci manqué nañu xam ne Ahmed Ndiaye la ci gàtt xam-xamam ak ñàkk fasaxam ñu leen di jéggalu ci mboolem li nga xam ne ay yàq la di wax rek ne cofeel ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne nii moo ñu animé de ñu doon barkeelu rek ci mbind yi nga xam ne alaaji Caam indi na ko muy Hamziya maam xalifatul aaji Muhammad muy Miratu Shafa nga xam ne ku nekk ak moom rek yaa ngi fanaanoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bind bi commencé woon xasiya nuur wajha fatara lil baraya wa laysa fihim tiraaw waaye mu ne watadaha nidaau min kulli sawbin bil bisharatin fii ni'ma nidaaw sallallahu alayhi wa sallam foofu nag mu dem ba ci kanam rek mu ne halakat min wajdin wa xuznin alayhi mi'ata mar'atin akal qudamaaw hina lam tab mar'atun min qurayshin sama illa asaba al min udaaw hammalat ham mahamliha kullu qawdin zakarat fasdadat bi'il anbaaw waaye moom ba tey
ca bind ba maam xalifatul aji muhammad mu nga naan futihat hinda zakka jannatu hadnin wa badat fil ulihal hawra'u makasa nurun tisqatun wa hamlun mislu ma yahmilul jumanul qisa'u yonent yàlla muhammad mooy kan mu ne fastanaara zamanu bi rawdi wa zahri wa faddal anwaru wal anwa'u bahda qahtin hamal bilada jami'an ذهب القف عنده وشاء اللهم صل على سيدنا محمد وسلم